waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn muy numéro 191 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa ta'ala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci xaritam yam gën a gërëm kon ci waxtaanu démb wi tàmbali woon nañ histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ñu agsi woon ba fi ko yaayam defee ca kees ga wala ca dénk wa daal di wàcc mu dem ci géej gi mu daal di dem nag ba ci kër Firawna mu teere foofa ca tefes googa waa kër Firawna daal di koy for biñ ko foree ñu daal di koy andil soxna Firawna soxna sa Asiya la tudd mooy maam Asiya moomu bokk na ci ñi nga xam ne bi yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam doone ab yonent ba ñëw moom da koo gëm topp ko ba loola moo ko jural ay metit yu bari yoo xam ne dund na ko Firawna teg ko moom mu bokk ci jigéen ñi gën ci jigéen ñi nga xam ne mat nañ moom bokk na ci jigéen ñi nga xam ne it yàlla da leen a teral ñu bokk ca ñi gën a kawe kër àjjana moom muy bokk na ci waaye nag dund na lu metti de jànkonteel nag lu doy waar ginnaaw bi mu gëmee Muusa loola histoire am mën naa am danañ ci laalaale buñ demee ba àgg ca soxna si waa kër Firawna biñ foree kees gi dañ ko andil ñoom dañoo jàppoon ne alal moo ci nekk ci lii nit ñi nettali ci mufassirun yeeg yooyu
biñ ko andilee mu ubbi ko far gis mu doon ab xale nee nañ ndaka mu ko gis rek daal di koy bëgg lool nee nañ Firawna daal di koy nara rey buñ ko yëgee mu daal di koy ñaan ne ko bu ko rey loolu borom bi tabaraka wa taala di ñu ko nettali wa qalat imra'atu Firawna qurratu aynin lii wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattaxidahu waladan wa hum la yash'urun nee na soxna si Firawna daan ne lii day nañ ko jël mu doon loo xam ne luy sedd sama xol la di doon it loo xam ne day sedd sa xol nee na mën naa am mu jariñu wala bokk ñu jàppe ko sax comme doom nee nañ bi mu waxee loolu Firawna ne ko xanaa yow mu jariñ la yow waaye man de ëmma ci benn aajo Firawna daal koy bàyyee ko nga xam ne daal léegi moom da koo jàppe comme doomam moom yaay Asiya moomu moo tax def lu baax am solo fi mu ne nii yaay Asiya taxawaay bu rafet bii mu am ci yonent yàlla Muusa fexe ba kenn rëyu ko ñaareel ba mu jàppe ko comme doomam ñetteel ba it mu am ci moom yaakaar ne amaana danañu jariñ mbaa ñu jàppe ko doom xoolal ni ko ci yàlla jariñee moo tax booy def lu baax defal lu baax rek xamu lan la lay jariñ ëllëg bi loolu amee yaay Muusa moom ma nga toog fa mu toog xamul fu liir ba dem ma nga jaaxle lool suñ borom bi dañu ko nettali ne wa asbaha fuaadu ummi Muusa faarigan in kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha li takuna min al muminin nee na xolu yaay Muusa ba moom ma nga nekk lu widd mooy ki jaaxle ba nga xam ne xalaatatul dara lu dul rek ci problème bi nee na xaw tuuti sax mu feeñal jóg ne day wër doomam waaye borom bi moo ko dëgëral ba nga xam ne mu toog rek mel ne dara xewul waaye ànd ak loolu wa qaalat li uxtihi qussihi mu wax mbokk Muusa mu jigéen mooy magi Muusa mu ne ko demal nga topp ko jéemal a dem nga xool ba xam ay jeexintalam maanaam toppal tefes gi xool ba xam fan la jëm fa basurat bihi an junub wa hum la yash'urun magi Muusa jooju bi mu demee di ko seeti yàlla dogal mu gis na liir bi waaye nag booba mi ngi ko sori liir ba bi mu ñëwee kër Firawna yàlla dafa def nanguwul kenn nàmpal ko moo tax mu ne wa harramna alayhi al-maradi'a min qabl nanguwul kenn nàmpal ko ku ñu indi rek du ko nangu loolu nag jaaxal leen lool ñu koy wër ci marché bi fu nekk pour di xool nu ñuy def ba am ku ko nàmpal ndax soxna Firawna ci moom mooy maam Asiya moom xolam taq na ci liir bi ba pare jàppe na ko comme doom kon du ko mën a bàyyi rek mu nekk di jooy te du nàmp ñu koy wëral nag ku ko nàmpal sonn ci lool kuñ indi rek mu bañ magi Muusa ji bi mu ko gisee mu daal di ñëw daal di leen di proposé ne leen hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun xanaa duma leen tegtal kër goo xam ne waa kër goo xam ne ñoom mën nañ leen koo jëlal maanaam dana nangu nàmp ci ñoom te ñoom day ñu baax la ñuy doon ci moom ñoo xam ne daal ñu am laa biir la ñuy doon ci moom
ah ñoom it loolu lañ doon wër ku ko nangoo nàmpal mu ne moom gis na koo xam ne daal mën na koo nàmpal ñu ne ko acco andil mu daal dim indi yaay ja ndakay ko Muusaa gis rek daal di nangoo nàmp ñu daal di ko koy jox mu dem di ko nàmpal ba pare sax ñu di ko ci fay parce que moom dafa mel ne jàmbur ci moom rek maanaam pour moom daal comme que nangu naa nàmpal ci man xalaas léegi ñu ne kon aco jëlal nay nàmp ci yow ñu di ko fay sax ànd ak yi mu war a financé yëpp léegi ñu di ko jox xoolal borom tabaraka wa taala lu mu nar a dogal liir boo xam ne ñoom Firawna ki gaayam buñ ko njëkkoon a gis dañ koy rey maanaam buñ yëgoon ne yaayi Muusa moo ko jur parce que ci waa banu Israël la dañ koy rey yàlla rawale liir ba awale ko fii mu ko awale nga xam ne ñëw na ba ci biir kër Firawna soxna Firawna ci boppam jël ko def ko doomam yàlla daal di koy delloowaat ci yaayu Muusa comme nam ko dige woon moo tax mu ne faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li ta'lama anna wa'da allahi haqq walakin aktharahum la ya'lamun nee na ma delloo ko ci yaayam ndax xolam mën a sedd te mu bañ a am benn njàqare comme nag ko yàlla dige woon rek nee na mu xam ne ndeke kon digi yàlla day lu dëggu la yàlla bu la digee rek dana ko def loolu di kiimaan bu rëy rëy fii xoolal ba soxna si ñëwee Muusa daal di nangoo nàmp xanaa day ko gaawoon a ñaaw njort mën na ko jéem a enquête ne ko waaw yow lu tax mu nangoo nàmp ci yow te nangu wuta nàmp ci ñi ci des xanaa kon yow yaayam waaye foofu nag borom bi tabaraka wa taala da leen a gëlëmal seen xel jëmul foofu ndax borom bi lu mu nar nag moom borom bi moom mooy doxal affaire yi sa xel mi li muy xalaat borom bi moo koy doxal di bu ko neexee nag mu tourner sa xel mi ba du xalaat foofu wala mu jëm feneen ànd ak ne buñ xalaatoon foofu yi ñaaw njort doo nga lay doon waaye nag amuñ ci benn preuve amuñ ci benn lenn lu leen leer noonu la mu yonent yàlla Muusa yàlla delloowaat ko ci yaayam di ko nàmpal waa kër Firawna ñooy financé te kenn duutu ko rey ndax liir bi pour ñoom waa Firawna ñoo ko garanté ñoom foofu ci ñoom la jóge kenn duutu ko rey kon mucc na moom ci danger rey bi noonu la nekk ci kër yaayam ba màgg diggante boobu nag maanaam fi mu nekkee liir noonu ba muy am ba màgg ñenn ñi ne am ñeent fukki at foofu alquran nettali wuñu fi dara alquran daal dañuy tàmbali nettali nag bi mu demee nag ba màgg nag ba nekk ci digg dooleem mu ne walamma balaga ashuddahu wastawa aataynaahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi al muhsinin nee na nag ba mu demee nag ba mat doon nekk ci digg dooleem ñeen nañu ne ñeen fukki at la nee na foofa nag lañ ko joxee atte ak xam-xam loolu mooy yonente ga alquran daal ñuy nettali beneen histoire boo xam ne ba loola amee bi mu doomee ba doon mag doon nekk ci digg dooleem ci la amee woon mu ne wa daxala al madinata ala xiini gaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaan hada min shi'atihi wa hada min aduwihi fastaghathahu alladi min shi'atihi ala alladi min aduwihi fawakazahu Musa faqada alayhi qala hada min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudillun mubin histoire bi yonent yàlla Muusa bi mu demee ba doon mag alquran dane dafa dugg ci dëkk ba ci waxtu woo xam ne waa dëkk bi ñi ngi nelaw loolu ñiy firi alquran ne waxtu bëccëg la mooy waxtu wi nga xam ne nit ñi ngi xaylu la
nee na mu daat fay fekk ñaari gaay yoo xam ne ñi ngi xuloo di xeex kii ci ab kuréelu Muusa la bokk mooy ci waa banu Israil mooy giir gi nga xam ne Muusa ci la bokk kii nag nee na ci ay noonam la bokk mooy ñi nga xam ne ñoo doon noonu waa banu Israil mooy ab xibti la nee na ki bokk ci kuréelu waa Muusa nga xam ne giiru Muusa gi ci la bokk muy ki nga xam ne ci waa banu Israil daal di wallu ci Muusa pour mu ñëw jàppale ko ci xeex bi Muusa daal di agsi rek fa wakazahu Muusa daal koy dóor mooy korfeñ ko wakz mooy dóor boo nga xam ne da nga korfeñ la na da ngay ngëpp sa kii nii rek dóor ko yonent yàlla Muusa nag dafa doonu nit ku am doole lool moo tax dóor booba xajul ci kim dóor ndakam ko dóor rek faqada alayhi kooko daal di faatu bi loolu amee nag mu ne lii de hada min amali sheytaan lii de ci jëfi seytaane la bokk maanaam seytaane moo fexe ba lii am parce que erreur la moom bëgg ko woon a rey waaye ca saasa rek mu daal di tuub ne قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو moom ba mu yëgee ne def na erreur def na bàkkaar ndax rey na nit la daal di tuub daal di gaaw dellu ci borom bi daal di nangu erreuram nangu ne def na bàkkaar qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li suñ borom bi ne fa xafara la ma daat koy jéggal innahu huwal ghafurur rahim borom bi de mooy kiy jéggale mooy kiy yërëmi lii dañ ciy jàngee ne yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala del doon kuy gaaw reconnaître say bàkkaar bul jéem a nuur ci bàkkaar ginnaaw bi nga xamee ne lii erreur la def nga lu la borom bi aaye bu fa taxaw di jéem a wuti lay wala naan lii gaaw rek dellu ci borom bi tuub amul dara looy def lu dul tuub rek boo tuubee tuub gu dëggu borom tabaraka wa taala jéggal la kon fii la ñuy yem tey ci bunt bi bu ñëwee ñu àggale histoire boobu bi mu tuubee lan moo xew ci kooku mu rey lan moo ci topp insha allah ci dars bii di ñëw subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا تشكري لله حمدا تشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا